maanaam yéen meeting leen seen meeting jaar ne ñun ñu meeting suñu meeting jaar nii xam la moo suñu différence suñu candidat kenn woowu ko diffamation kenn woowu ko viol kenn woowu ko procès yéen nag Mame Mbaye mi ngi xaar le 16 incha allah bu paree ba wàcc Sonko fa la jël napeel ñëw yéeg bu napeel wàccee Dior Diagne ñëw jojjee tànkam bu jojjee avant boobu sax Adji Sarr fobeero la yow nga pare kon meeting leen nu mu leen neexee dem fu leen neex wax leen lu leen neex mais wallaahi azim du amu leen candidat Ousmane Sonko ne sera pas candidat bu sooba yàlla il sera condamné en première instance condamné en appel condamné ba fu condamnation di yem Ousmane Sonko dañ koy condamné parce que amul ay preuve ci li muy wax moo tax plateau bu da ngeen dem fanaan ay Mame Mbaye Niang lii Mame Mbaye Niang lee Birahim Seck wax na lii Birahim Seck wax na laa Birahim Seck wax na lii ku gis ku Birahim Seck waxee ni Mame Mbaye Niang sàcc na nga génn ko nga teg ko maanaam da ngay teg dem dafa bind Mame Mbaye Niang à volé na ko génne bind ko da ngeen di fen c'est-à-dire que ay fou malade ci plateau ñu toog ay Bouba Ndour man dama jàpp Bouba Ndour ma bay wax mais nga wax ci càcc gi ngeen fi jiiñoon yéen sàcc signal waa 2STV yow tu es bon à parler sur quoi d'ailleurs ginnaaw ba yaa taxaw wax nga wax ñëpp dina dégg nga ne sa oto daa nga ci yëpp bagage yi xale jigéen yaa nga wax ñëpp dina dégg doo exemple beneen bi mooy dañ la fi jàpp flagrant délit directeur étranger flagrant délit fii lañ toog fii nii xaw ma flagrant la xaw ma nag astafurlah wóoruma mais en tout cas daal waa 2STV jàppoon nañ la fi ci signal nga sàcc seen signal ñu jiñ la fi kon nag sàcckatu signal lu mu war a mën a ànd lu dul sàcckatu pitax ñoo bokk seen jaww ji signal bi jaww ji lay jàpp pitax bi jaww kii lay def parfum pitax yi ñëw kii moom day def ay kii moo tax sàcckatu pitax sàcckatu signal rek la mën a àndal moo tax loo bëgg maanaam mënoo bëgg dafa ko tali parce que ñun ñu ngi ci suuf nous sommes sur terre di tabax ay tali def nangam sàngam mais sàcckatu signal ku mu war a mën a àndal lu sàcckatu pitax moom la war a àndal mënul ànd ak keneen kon buuba ñun soxlawuñ nga ànd ak ñun mën nga wax la neex nag mais c'est pas un ex petit livre de pizza qui doit tout descendre à son grand frère qui a sué pour devenir ce qu'il est yow game bi la si boole mooy nga am mag bu màgg nag tekki waaleel la maanaam quand on n'est pas fatigué dans la vie on est un peureux on est un poltron qui recule derrière la moindre bi nga xam ne moom mooy menace moo tax li ngay def nii ça tu le fais pas tu dis pas la vérité au nom de la paix de la stabilité de la tranquillité de ce pays tu dis non ou bien tu es en train d'attaquer le régime parce que tu veux sauvegarder tes investissements pas le pays réew mi yitteelu la billaahi réew mi yitteelu la guitare yu suñu yooyu ak TFM boobu ak drum si yeeg yooyu noonu ngay aar mais aaroo Sénégal parce que tout simplement lu tax aaroo Sénégal mooy seytaane ak rambaaj weesu wut nga toog naan Mame Mbaye Niang warul porter plainte parce que porter plainte bi diffamation war nit ku nekk am na honneur nit ku nekk am na dignité mais ginnaaw ba nag yow dañu fi jiiñ ne da nga sàcc signal mais saa bañ la convoqué da nga dem wuy ji sa démembrement da nga dem wuy ji mais
moo tax vraiment sàcckatu pitax sàcckatu signal sëykat ci oto mënul ànd lu dul violeur yaa ko wax c'est-à-dire que moo tax ñëpp di ko dégg mu naa man mi je l'ai fait man mi je l'ai fait loo def liñ jiiñ Ousmane Sonko luñ ko jiiñ këppatal kum këppatal gambien bi expert en këppatologie këppatal gambien dóor ci otoom fan booru mosquée de la divinité ba léegi porté wu plainte Yérim nii moom nii capitaine Seydina Omar Touré donc yow yow mii reconnaître en direct ne lam def nga ko mënoo ànd ak ñu sell ñi parce que déjà de l'autre côté koy àndal siifkat ma siif koy àndal ma këppatal koy àndal ma booral ñooñu nga mën a àndal mënoo ànd ak keneen ku dul ñooñu c'est-à-dire ñooñu nga mën a àndal donc maintenant moo tax ñun ñi ngay jéem a kii nii bon lijjantiwuñ la parce que nag barke mënta génn ci gémmiñu Buuba Nduur mënul nekk parce que tout simplement Buuba a affirmé en direct que li ñuy jiiñ Ousmane Sonko def na ko donc yow moo tax barke mënta génn si gémmiñ ñun gémmiñ ñuy déglu mooy gémmiñu sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadre gémmiñu sëñ Mountakha Mbacke gémmiñu sëñ Mahi Niass gémmiñu la famille Thierno Omar Foutiyou Tall ñooñu bu ñu waxee ñun bëgg nañu mais yow la wax yow donc ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal yàlla def Sénégal jàmm def salaam yàlla mosul ñu si tàgg fitna yi mosul ñu ci seytaane bu nit ak bu jinne yàlla def Sénégal jàmm Sénégal dafi def jàmm yàlla fi yàlla def salaam yàlla fi yàlla def dal ci xol yi dal ci jëf yi dal bi donc lu mu def baax na mooy da nga jàpp ñaar sa tante ab cagala wala ku sërëm oyof la benn ñaar mooy Buuba Nduur mënta ànd ak keneen ku dul Ousmane Sonko mii sàcc ay pitax ki day sàcc pitax kii yu jind signal mais nag mënul ànd lu dul moom parce que moo fi wax ne da doon def Ousmane Sonko def ci oto bi kon ki doon def la mu doon def ci oto bi mën na ànd ak këñ jiiñ la mu doon def ci oto ba kese sant nañ leen bu baax gërëm leen bu baax a baax yàlla nañ yàlla def Sénégal jàmm ànd ak président Macky Sall na mel ni nu koy sax kii voilà na ñëpp dem Guédiawaye Pikine Kër Massar Rufisque Ndakaaru ñëpp nañ jëm benn bërëb bu sooba yàlla dem meeting parce que ñun màggaluñ Macky Sall nag dañuy dem meeting yi pour Macky Sall politique meeting politique màggaluñu bendewuñu mais nag maa ngi woo républicain yëpp l'heure est à la remobilisation xeex nag mënta ñàkk ci daje politique ñun parti au pouvoir lañ nekk dañuy xeex suñu biir léeg-léeg nga jékki-jékki ay nit du baa jaxate bëgg romb ay nit la ngaa kal leen ñu xeex mais du yàq suñu événement dañuy xeex après ñuy àndaat xeex bi ñàkk politique yéen te parce que yoru leen dërëm yoru leen dara moo tax du ngeen xeex mais ñun dañuy xeex léeg-léeg ñu xeex mais nag loolu dañ ko war a dépasser sama gars yi nañ dépasser jamono xeex nañu identifier l'adversaire benn adversaire la ñu am wala benn ennemi la ñu am il est l'ennemi de la nation dans sa globalité il s'appelle Ousmane Sonko takk leen fit yi takk jaaj yi takk jot yi jàkkaarloog moom tous les moyens sont bons sol air mine APDV mine lu ngeen jël rek dóor leen ko ñu fi jógee
walla ak caay-caay buy tax di nga indi fitna ak di tiital waa réew mi ba tax ne ni réew mi war a jaar du fa jaar. réew mi moom dana dox bu ci yàlla ànde waaw kenn nag kenn bu mu yaakaar ne mën na taxaw ak i pexe walla ak caay-caay buy tax di nga indi fitna ak di tiital waa réew mi ba tax ne ni réew mi war a jaar du fa jaar.